mbokk yi maa ngi leen di nuyooti ndax damay bëgg saa yu ma jàngee benn téere boo xam ne gis naa ci sama njariñul bopp ma bokk kook yéen bii nag mi ngi tudd Mouridia quintessence réalité perspective d'avenir maanaam yoonu murid lan mooy mbóot mi lan moom mooy doxin wi ak lan mooy ëllëgam. def naa ne ki ko bind ñëpp xam nañ ko muy Serigne Mouhamadul Mourtada Cheikh Faty Fall Mbacké waaye doomam taawam ngeen gis ko nii muy Serigne Ahmadou Mbacké Daaru Muxti moom moo ànd ak waa Daarul Himma ñu génnewaat ko li tax ñu génnewaat ko nag mooy dañ koy yeesal ku mel ne professeur Ibrahima Thioub recteur def ubbite gi waaye nag téere bi daanaka booy jàng mu ëpp lu ëpp ñetti téeméeri page bu fekkente ne yaa ngi koy jàng ñett nga ciy gis benn bi mooy yoonu murit yoonu setal la yoonu murit l'islam dong la xam-xam nekk tënku ci farata yi ak sunna yi doo ci génn dara doo ci yokk doo ci wàññi wéetoo ak alxuraan jàng xasida yi ngir xam nan la yoon wi doxee jàng mbindub Serigne Touba te yem ca leneen lu nit def yaa ko defal sa bopp. téere bi da lay jàngal li Serigne Touba bind ndax lu mu wax lu ne dana indi bayit wa ko wax dana indi mbind ma ko wax te li ci am solo mooy yoonu murit ñett yi nga ciy gis bu njëkk bi boo ko jàngee da nga ko gis mooy ab murit jullit àqan lay doon boo xam ne du caaxaan ab murit liggéeykat lay doon ab murit day am yéwéne te du tooñ